ahousu billahi mina sheytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim barkeb Sëriñ Fàllu mbokki murid yi mbokki jullit yi yéen ñiy safoo saa su nekk Daaru Bayré Fall TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaaree ku xool barab bi ñu nekk xam ni tey ñi ngi fii si Jannatul Maxwa nag buñ ko waxee mooy barab bii nga xamante ni kuñ naan xalifa général des Baye Fall muy sëñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Menda fii la nekk fii lay toggee ndogu muy ndogom yu njëkk nag gannaaw bi nga xamante ne doon na ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall yi di fi daje fu waay toggee ndogu indi ko fii xalifa bi gis ko ñaanal leen jox leen digal ñu yóbbul ko ki nga xam mooy Serigne Touba boobaak léegi nag tey di ñeenteelu fan koor ànd nañu ak yéen wan leen liggéey bi fa mu tàmbalee benn fan ba ñaari fan ba démb sax dem nañ fi nga xamante ni mooy waa kër sëñ Cheikh Ndigal muy Ndigal Fall wan leen la nga xamante moo fa xew noonu la ñuy ànd ak yéen ci weer bi yëpp fépp foo xamante ni nii ña ngi fay toggee ndogu si njabootu Cheikh Fall gi Daaru Bayré Fall TV dana fa ànd ak yéen dem wan leen la nga xamante ne moo fa xew danañ dem sax ba njaareem kër sëñ Amdi Xadi danañ dem ànd sax ak ñii nga xamante ni ñoo jóge fii si Jannatul Maxwa di yóbbu ndogu njaareem fépp foo xamante ne daal booli Cheikh Fall yi dana fa dem waa Daaru Bayré Fall TV dana ànd ak yéen wan leen la nga xamante ni noonu la liggéey bi di demee kon ñu ànd ak yéen tabbi ci biir liggéey bi wan leen tey si ñeenteelu bis bii nga xamante ne mooy si weeru koor bi lii nga xamante ne moo xew fii si Jannatul Maxwa
fa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, fa la ilaha. mbokk yi lii la leen indiloon subaak léegi jóge fi nga xamante ni mooy jannatul maxwa ca kër Cheikh Ibra Fall gi si Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Menda yàlla fi yàgg loolu te wér ànd ak yéen war leen convoi bi ni ñu doxalee ci yoon bi ba nii ñu accès fi nga xamante ni mooy résidence Khadim Rasoul fii nga xamante ni fi la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké nekk yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér gis ngeen gannaaw gi Baye Fall yëkkati bool yi def ay pàcc yu bari jëm fi nga xamante ni mooy kër doomi Serigne Touba yi kër gu nekk Baye Fall bi dana fa yóbbu li nga xamante ni mooy bool waaye ànd koog li nga xamante ni mooy turu yàlla bi am na yeneen yoo xam ne itam ñi ngi si biir yoo xamante ni Serigne bi moo koy séddaleel boppam boo tàbbee si résidence bi di nga gis ay nit ñoo xamante ni ñii indi nañ seeni soo ñii indi seeni bool nekk ñoo xamante ne ay néew ju doole lañ ñoo xamante ni seeni xel yëpp wala seeni xalaat yëpp mi ngi nekk si am ci li nga xamante ni moom la Baye Fall indi kon lii lañ leen indiloon si bisu tey bi di ñeenteelu fanu koor si li nga xamante ni mooy ndogu Baye Fall yi kon nii lañ koy ànd ak yéen ni ma ko waxee sànq rek ba weer wi dee kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. La